bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wa tubarakul harakat wa tud'aful hasanat ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف خلقه وأكمل رسله سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mën ta doy walis ko ñu tuddee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci Abdul Muttalib mu tedd mele di maami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne bi leer ak yonent bi ñëwee ci moom def na ci moom ay jeexital yu kéemaane bokk na ci jeexital ya moo jëlee ab faneem ak ay ñoñam ci maanaam coonooy teen yi ñu daan gas di ca nàndal seeni nit ña mu indil leen forage boo xam ne am ndoxam du jeex ba péncam yàlla te am ndoxam moo gën a neex ci xeeti ndox yi te am ndoxam moo gën a jëriñ ci xeeti ndox yëpp ci njëriñ muy sam-sam coonoom ñàkk ndox moo ko jëlee ci seen ñoñ ña bi xaqiqatul muhammadiyya bile ñëwee ci moom waaye tamit ci yitteem ak ci ñaanam ak ci saraxam ci la ko yàlla fanqalee lu mu xatte woon ba pare ci war koo rendiloo doomam jile bi abdullahi mi nar a meññ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga yëge ci ne daal ñaan ak saraxe amul lu mënut ñetteel bi Abdul Muttalib mile kàccoor bu mag bu bon bi nga xam ne nit ñi ñuul ñëpp teg na leen gàcca comme ni du nuwaas tegee gàcca nit ñi ñuul ñi te mooy ki doon def ashaabul uxduud ba alquran ne qutila ashaabul uxduud di lakk jaamikatu yàlla ya ca safaraam wa ni ñu tegee gàcca ñun nit ñi ñuul ñi abrahata mu bon nit mi tege ñu ko gàcca moo tax ñaari tooñ yi gën a rëy ci kaw suuf jaamab yàlla tooñee ko yàlla amul ci ñaar yu gën a rëy ashaabul uxduud ba alquran ni qutila ashaabul uxduud yi annaari zaatil waquud iz hum alayha qu'uud te ki ko defoon nit ku ñuul la waaye tamit ñaareelu tooñaangi bi amul bu gën a rëy kaabatal musarrafa bi nga xam ne mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladii bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin nit ku ñuul ku bon kii teg ñu gàcca jël ab armeem ànd ak ay ñeñam dem na dafay toj kaaba googa bala ko ca dal ko ba alquran wàccee alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil su ko defee nag ci taxawaayu Abdul Muttalib nii
xaqiqatul muhammadiya bi nekk ci moom ci ñaanam ci taxawaayam ci la demee ba yàlla fanq loola toroxal abrahata mu bon le kon Abdul Muttalib daal jullit ñëpp amel nañ ko njukkal waaye nitam ñëpp amel nañ ko njukkal képp kuy lu bëgg lu baax di nekk nit ak hitte ku bëgg a taxaw ba war a taxawal dara war ngaa jël Abdul Muttalib def ko muy sa qudwa ci hitte ci njàmbaar ci tabe ci xenu coono tabeem yeggoon na ci waxuma la xontu nit ñi waaye dafa daan xontu picc yi di jël dugub ak ndox ak ay togg ay ñam di ko jox njanaaw yi togg ay ñam di ko jox mala yi ngir ak tabeem ak ngir ak tedd ngam fekkoon nitam ñi ndeysaanam coono bu ci nekk daj nañ ko ci ay teen yu ñu daan gas waaye fekk na rek du leen mën a doy ndax dëkk am na foo xam ne bu fa xasee yegg teen dootul leen mën a arrangé ti mais forage rek moo leen di mën a arrangé moom nag moo tax ñu tam ñëpp fakk seen teen ya moo indi leen forage boo xam ne ci yonent yàlla Ismaayila la foqee ko Ismaayila la ko yàlla mayoon tabaarakallaahu ba ko baayam Sayyiduna Ibrahima bayee ca Makka muy àllab kerten rek bàyyi ko yaayam ci dépense bu matul ak ndox mu doyul moom Hajara am jom am ngor nangoo sëyal borom këram ak condition yi na mu méttee ci jooja jamono mu yëg ne daal jigéen fu ko jëkkëram dëj bu fa nangoo dëju yàlla dëjal ko fa doom bi ñëpp topp dëjal ko fa dëkk bu ñëpp jublu dëjal ko fa xéewal gu ñëpp xaj xéewal ga mooy sam-sam dëkk ba mooy Makka di umul qura doom ja mooy Ismaayila moomu nag di xéewlu ci sam-sam moom bëgg na àdduna bàyyi fi doomam ju ñuy tuddee naabit méngoo sam-sam di ca xéewlu bëgg na àdduna nijaayam ya nag féetewoo sam-sam di Bani Jurhum di nga xam ne ña nga soqee koo Yaman da nga xam ne yol ma di Saylul Arami dal na ci seen kaw dëkk ba tas Yaman tafaaroo kenn ku ci nekk foo mën a dem jublu fa li Wolof di wax daal fu golo mën a bootee doomam rek jublu foofa te la Jurhum ñëw foofu dëkk ci Makka gis nga tamit waa Xasaan dem ba fu ñu tuddee am ndox place ba tuddoon Xasaan ñoom tamit ñu dal fa ba mujj rek ku fa dëkk sax ñu tuddee Xasaan yi su ko defee Jurhum jile nag ñooy nijaay yi doomi yonent yàlla Ismaayila yi ñoom ñu gore baax lool Ismaayila doomam yi ba tax ñu jël teen ba bàyyee ko seen nijaay yi seen nijaay yi méngoo teen ba dëkk ba naat xéewal am ñi mujj nag santatuñ yàlla ci xéewal ya ñi mujj di mooy yàlla te xam nga wax naa la ba tàyyi ne la mooy day yàq may bu la yàlla mayee nga sax ci mooy bu yàggee rek may ga tuxu ñu commencé di def seeni bàkkaar di xotti xormaay xurum ba di xotti xormaay kaaba ga ba gis nga ci fekk seen jamono ñaari góor wala genn góor gu ñu tuddee Isaaf ak góor gu ñu tuddee Naayila jigéen gu ñu tuddee Naayila te nobante woon ca Yaman ñëw Makka mooy fa yàlla soppi leen it doj bii ñu koy tuddee Isaaf turu góor la bi ñuy tuddee Naayila turu jigéen la yàlla def leen ay màndarga pour xamal nit ñi mooy yàlla ci place bu yàlla xormaal ak jamono ji yàlla xormaal ak waxtu yàlla xormaal ni mu garaawee
gannaaw si gi nag ñu ñëw seeni gannaaw xamuñ li xew ñu def leen ñaari doj di leen jaamu def leen i xiram di leen si jotal fekk ay nit rek lañu woon yàlla leen mas ku sopp leen i doj ngir xotti giñ xotti xormaay place bu tedd booba léegi nag juróom ci nit nekk fa di mooy yàlla rek te mooy day yàq may yàlla xirtal xusaatu benn famille la ñoom ci nit yaman lañ bàyyee ko sax ci la banu amru nit ñi loxo yu bokk su ko defee nag fekk ci loolu Jurhum ak mooy yàlla gañ nekk booba nag Omar mooy seen ak kilifa ñu xam ne nag dañuy war a génn Makka nag fexe amatu Omar jël Makka Omar bu nekk ca Kaaba ga te jaasiyaat ngir di kon waat wurus woowa ñu tëggee woon mu mel ni ay këyam jël ko takk teen ba te mu takkee teen ba nag génn nañ te ñoom ñoo méngoo woon Kaaba gi bañ génnee daw nag amatuñ pexe nga xam ne booba tamit yàlla sadd na ak mbooy ndeysaanam ci ñoom benn bis lu mat juróom ñett fukki nit dee ci ay waxambaane pexe amatut Omar génn na di sadd waya nga naan wa qailatin wa damu fakbun mubaadiru wa qad saraqat bi dami minha al mahajiru ka anna lam yakun bayna al hajuni ila safa anisun wa lam yusmir bi makkata saamiru fa qultu laha wal qalbu minni ka annama yulajliduhu bayna al janahayni tairu léegi nag ñàkk nañ seen xéewal ga gannaaw bi nga xamee ne Jurhum sax nañ ci Makka colonisé ko méngoo sam-sam méngoo Kaaba ga lu mat juróom benn téeméeri xat loolu la Mawaahibu wax ca xaaj bu njëkk ba ca Safha 172 ñoo fa nekkoon juróom benn téeméeri at seen xattanu leen ci dara waaye gannaaw si ga nag Xusaatu ñëw not leen nangu Kaaba ga ca ñoom colonisé ko mënatuñ ca dara ku mag rek yaa koy moom ku mag rek yaa koy moom ba ci mujjoon a mag ci Xusaata mooy Xulaylu nag ba mu fa nekkee ku ñuy tuddee Xusay nii di maami yonent bi dem labat benn doomam bu jigéen bu ñuy tuddee Xubee Xulayli may ko mu am ci ñeenti doom yu góor kenn ka tudd Abdu Daar kenn ka tudd Abdu Manaaf kenn ka tudd Abdul Usa kenn ka tudd Abdu bnu Qusay moom tamit doomam yi tax na mu am doole mu bind benn doomi mbokkam mu ñuy tuddee Rafaax ibnu Rabiata mu ànd ak waa Xudaata ba mu am doole su ko defee tamit mu xoo waa Bani Kinaana te ñu jàppale ko mu ne nañ fi génnee Xusaatu mi fi génnee woon Jurhum Makka ndax kenn gënuñu cee xëy ñoo nga jàppale ko rek ñu dal ci kaw Xusaata not leen bu ko defee nag Xusay moom mujj méngoo Kaaba gi méngoo lépp lu koy doxal dam génnee àdduna doomam yi le donn ko di Abdu Daar Abdu Manaaf Abdu bnu Qusay yi su ko defee tamit ñoo nga bañ génnee àdduna seeni doom donn ko ñu koy donnante loolu moo fi nekk ba yonent bi yàlla yóbbu ko léegi nag Kaaba gi génnaatul leen waaye gannaaw ñaar ñu rax nañ leen léegi génne nañ ci muy Jurhum ak Xusaa te bokkuñ ci famille bi ñooy nijaayu doomu Ismaayila ya ñu bàyyee ko ci toog ci seen kaw bañ li ñoo xam mënuñoo ànd léegi nag ci loolu lañ ne teen ba nag continué fatt wax naa la Omar kafte na ko li fi doon woon baayam mu daat ba mu ko kaftee nag jël bitse bi nga xam ne moom la Makka amoon ca Kaaba ga yëpp suul ko ca teen ba ñu kaste ko
mandarga ba nag effacé wu gaa ya dellu ca teen ya ci la Abdu Samsin ñëw ibnu Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Tuwaa moo nekkoon ca kaw Makka ca daaru Muhammadu ibnu Yusufa Haasim ñëw ibnu Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Bidru moo nekkoon ca Saabu Abi Talib Mutaim ibnu Adi gasab teen tuddee ko Sajlatu ba tey tamit Umayya ibnu Abdi Samsin gasab teen tuddee ko Xafru Banu Asad gi yëpp gasab teen tuddee ko Saqiyatu ba tey tamit maanaam Banu Abdi Daar gi yëpp gasab teen tuddee ko Ummu Xaraat Banu Jumahin gasab teen tuddee ko Sunbulatu Banu Sahmin gasab teen tuddee ko Xamru coono bii la Abdul Muttalib fekk ay maamam ñu koy dund ci ay teen rek teen arrangé wu dëkk bu mag bi lii xewee nag Samsam moom kaste nañ ko mandargaam effacé wu na amatul ci taarix kenn déggatu ko lu dul ci mat nettali maam ya rek jëlee ko ca maamaat ya rek bi yàlla nam ne dimbalee tabaarakallaahu Quraysh Abdul Muttalib tëdd ba guddi rek am lu ko dikkal ci gént tabaarakallaahu di ko gasloo teen ba teen bi nag lu bari tur la danañ koy tuddee Madmunatu gént ga ñëw ne ko dugal nga gas Madmunatu mooy tekki lu ñu nay moom daal nay nañ ci moom lu dul ku sell rek moo ko war a yore ñu tuddee ko tamit ñu mu tuddaat ba guddi am lu ko ñëwal ne ko dugal nga gas yi Taybatu tuddee nañ ko ngir lim ñeexal ñu teey ñi rek ak ñu teey ñu góor yi jigéen ñoo ko war a moom ndax ak Taybatu moom ñu tayyibiina wa tayyibaat ñu teey ñu ci doon Ibrahima ya rek ñoo ko war a moom mu tuddaat ba guddi mu ñëw ko ne dugal nga gasatu Baratu ndax mooy lu ñeexal ñu baax ñi li annaha saada bil abraar ñëwaat ne ko dugal nga gas nag Zamzam ci la ne loolu de xam naa ko waaye fu mu ne ñu ne ko boo xëyee jublul àll sàngam ci place sàngam boo fa demee na nga toog dana am benn buuse bu ñu xommat aw nag bu ñëwee ba ca place ba nag wa dana siitu bu ko rendee fa muy sotti sa birig fa benn baaxaañ bu pitti pant dina ñëw commencé gaa cop fa muy cop fa mooy pindab yonentu yàlla Ismaayila ba di Omar mu bon ñuy demoon kaste moom teen ba mu mujj sakk jeexitalam kenn gisatu ko ba tey ñoñ mujj di dellu ci tabaarakallaahu ay teen fekk na nag booba juróom jële méngoo nañ teen bi lii di Samsam lu mat juróom benn téeméeri at yoo xam ne xëccuwuñ ko kenn sarxul mawaahib moo indi loola gannaaw si gën la xosaatu ñëw ci ñoom di ko donnante wax naa la ko ba ci Xulayli moo doon seen kilifa gu mujj ga Usey ñëw ñaan ko doomam mu may ko mu am cay doomam yooyu ñoo ko jàppale ba mu nangu xat teen bi ànd ci ak ay mbokkam ba Abdul Muttalib nii nag moo tëdd ba gént yàlla ne ko demal nga gasi teen bi ci gént bi mu war a jug nag won nañ ko màndarga ma booba nag ku néew njaboot la benn doom rek la xam muy Xaaris te bu njëkk ba am njaboot moo doon xam barke balaa nit ki ñu ne am na barke rek njaboot wër ko njaboot goo xam ne boo meree ñi nar ku bëgg a dal ci sa kaw ñi faat ba kanam Abdul Muttalib jug jël maanaam tikk ba boole ko daabaaga ak mbooleem xeeti jumtukaay yam amoon ànd ak Xaaris ñu dem di war a gasi teen booba di Samsam te xam nga nag Makka doj la ay xeer la fu naqaree gas la mu dem gas ba ngoon jotul dara mu ñibbi
te ëllëg sa mu xëyaat dem gasi ba ngoon jotul dara. tabaarakallaahu bu njëkk ba am njaboot wax naa la ko mooy am barke. ku la ëpp njaboot moo la ëppoon barke. jamono mujj gi di dem barke toxaloo ci njaboot dem ci jàngkatu alquran yi ak jàngalekat yi ak berkatu daara yi. mujj gi ku la ëpp daara dàq laa jàngale ëpp la résultat ca la muy jàngale rek kooku la ñuy tuddee borom barke. ñàkk daara ak ñàkk ñoo formé ñu war a liggéey ci toolab lislaam bi ne moo doon ñàkk barke. gannaaw si gi nag barke toxoo ci daara léegi nag barke mi ngi ci xalal. jamono ji ñuy dund jamono ji nit ku la ëpp xalal doonte dafa tappale xalalam ja kiriyaa ko gaare ay 4x4 ay jéeg wër ko mu tabax bu kawe wala ko nit ñaa gis sonn mu mel ni day xontu nit ña kooka lañ jàpp ne mooy ki am barke. kon wax naa la ko bu njëkk barke mooy njaboot ci lañ ayibaloon Abdul Muttalib mu jigi barke toxalu jëm ci lan leen darsu bi kenn ku ci nekk ubbi téeréem foo tàmbalee foo yem di jàngale fànn yépp alquran ga di riir ñooy jàng xam-xam ba di riir ci diggante naxu ci diggante fiq ci diggante usul ci diggante mantiq ci diggante balaaga ci diggante tafsirul quran ci diggante mustalahul hadis ci diggante arut mbooleem xeeti fànn yi ba ci xen mu joom doo delloo benn téere ñu ne lan leen basan yi ta ubbi téere yi ñu continuer ca loola ma doon barke. loolu la fi suñ maam yi jëmbatoon mu doon lu yaatoo yaatu waaye nag ndeysaan suñ jamono ji dafa bokk ci jamono yi gën a yées ci jamono yi kenn xamut jamono li muy niru. léegi nag dañoo remplacer lan leen basan yi ubbi téere yi ñu remplacer ko lan leen napp yi te teg bool yi. li ci jàpp ne mooy borom barke daal mooy borom napp yu rëy yi amee bool yu rëy xeeti lekk yu wuute ya nekk ca. bu heure añ jotee da nga bëri ñu la xaaraan si dañoo woowut bu reer jotee da nga bëri ñu la xaaraan si ñoo woowut kenn ku ne buy ñëw indiwaat la xibaaram di la jaay rek ngay raay sa xol li te ne foog na yaa ngi ci dara di lay jaxaseeg say mbokk di lay jaxaseeg say nit fekk na ñooñu ñëpp ku cay ñibbi na nga am loo làmb jox ko ñu naan diw ku tate la diw ku barke la fekk yooyu yëpp du tuuf barkeeb coono barkeeb tappale rek la waaye barke piir mooy mën a jàngale fànn yëpp di ca xëy di ca gontu te di ko pratiquer. moo taxoon mag ñi barke woon bu ñu jullee suba ak mbooloo ma yëpp ca jàkka ja bu ñu ñëwee topp aliwa ya xool mbind ma alquran ja ba lépp tegu ci yoon 9 heures ñu ne lan leen darsu bi ñu nekk ca nekk ba añ jot ñu ne teg bool yi ñu añee ndoor ak taalibe yeeg fu waay sukk yaa xam moom ak ñooy bokk lekk buñ ca nekkee añ ba pare julli tusubaar moom ñoom gannaaw tusubaar ñu la daal darsu ba tàkkusaan bu tàkkusaanee ñu nekk ca ba timis bu timis jotee ñoom ñëpp ñu bokk wasifa bokk reer teel a dem tëddi gaaw a dajee xaat ca jàkka ja loola tabaarakallaahu moo doon barke bu am ak jeexital tey meññ lu baax meññ ñu baax ñi fi nekk loola rek nag moo jar a xëccoo moo jar a jiit moo jar a kursu yeneen yi ci des yëpp nag barkeeb coono rek la te ab tappalekat sax mën na koo xam kon loola amut solo yi ci des yëpp daal ñu bàyyi ci xel. Abdul Muttalib ni leen nag biñ ko ayibalee ci ñàkk barke mu ñaan yàlla
ne ko soo ma mayee njaboot dinaa la defal lu la kenn mos a defal yow yàlla danaa jël ci sama njaboot kenn rendil la ko ngir jaamu la yàgg nañ laa jaamoo ci loj ay gëléem yàgg nañ laa jaamoo ci rendi ay xar ak i bëy ak i ganaar yàgg nañ laa jaamoo ci rendi mbooleem luy xeeti mala waaye ku la mos a rendil nit nag mosaan man nag soo ma mayee barke muy njaboot danaa la ca rendil kenn njaboot goo xam ne nag su ma meree ñu mer fu ma taxawee ñu wër ma lu ma bëgg muy lu baax ku ko bëgg a tere ñu faat sa bakkan loola daal boo ma ko mayee ma defal la lii yàlla dogal na may na ko booba moom dafa yeewoon ñaan nga ci fukki doom rek yàlla may ko lu ëpp fukki doom yu góor may ko lu ëpp juróom benn doom yu jigéen mu fàtte gént ga te ba guddi am lu ko dikkal ne ko Abdul Muttalib matalal sa nisar ji mu tamooy yàlla li nga ko doon ñaan defal na la ko defal la nga waxoon xam nga nag bakkan rawatina bakkanam njaboot dafa sax ci xol mu ne li may rendiloo sama doom yi de saytaane rekk la bàyyil ma saraxe ndax mu sori ma ndax sarax mën naa sànq musiba muy bëgg a ñëw mu xëy wutam xar maam Xalifa Ñas xutbub yàlla ba mu ne rendi nag ko la ko dikkaloon ñëwaat ne ko yow Abdul Muttalib bëgg nañ ci yow lu gën a rëy xar te ëllëg sa mu ray nag la ko dikkalaat ñëwalaat ko ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëy nag mu ne nag de lenn rek ko gën a rëy mooy gëléem te ëllëg sa mu ray mur mu loj gëléem la ko dikkaloon dikkalaat ko ne ko yow Abdul Muttalib bëgg nañ ci yow lu gën a rëy gëléem mu ne gëléem di li ko gën a rëy lenn la mooy nit waaw léegi nag ci la woo doomam ya Xaaris mooy taaw ba Abdullah maanaam Abu Talib cala Abdullahi mila cala Xusum cala Gaydaq cala Abu Talib cala njaboot googa boo leen ni kontu ci ay doom yu góor mat nañu fukk mu bind ñaari bant bii mu bind ci al mawtu ji firi dee bii mu bind ci al xayaatu ji firi dund oo seen yaay ne leen nag damaa jaayante woon ak sama borom danaa wantale dee ku bantab dee bi dal ma rey la ku bantab dund bi dal nga mucc yàlla dogal mu wantale rek bantab dee ba dal ca tam gën a bëgg te mooy ab caatam góor goo gis ñaareel doomam yu mujj yi lay gën a bëgg rawatina am caat ndax boo nekkee ci kër bëgg a jubóog borom kër ga fexeel ba bul laal caat ma soo ko laalee rek laal nga xolu góor ga soo moytuwul da nga mujj xat ca kër ga léegi nag bant ba dal ko mu ne dama doon essayé rek fekk na dal ci kaw Abdoulaye mi nar a jur yonent bi mu ne dama doon essayé sànniwaat mu dalaat ko mu ne yéeni wu ma woon mu sànniwaat ñetteel ba mu dal ko nag mu xam ne caaxaan jeex na mu jël ko nag bëgg ko yóbbu ca diggante Isaaf ak Naayila pour rendi ko waa Màkka gi yëpp song ko ne ko nag Abdul Muttalib lii nga bëgg du fi xamee waxuñ ko nag ngir baax waxuñ ko ngir sowe ko waaye dañ koo wax ngir sowe seen bopp ndax bu ko defoon dana mujj soppee ko aada ndax kilifa gu ñuy roy lu mu jëmbat ci dëkk ne koy roy topp ko ca léegi nag ñu ne ko nooy def lu may def kon mu ne ko na nga defoon rek bañ la teree sam ba ta booba njabootagoo nga ne faw nga gas ko ñi mujj ne la doo ko fi gasee ñu nag yow ñu bokk ne nañ dem saam am na benn buxaaba bu fa ne ñu ne sa jaaxu la tudd ñenn ñene déeréet ma nga tudd Saad ibnu Husaymin ab buxaaba bu jigéen la bokk ci ñu gën a tedd ci waa saam yi ñu nag yow dañoo waroon ni jërëm déparé file ci Makka jëm saam ba ñu ñëwee ba ci diggante Hijaaz ak saam mar mu tar dab ñu ba ñun ñëpp ñu wul ne dañuy dee ñu mujj d'accord ne nañ gas suñuy bàmmeelu kenn niñ toll ku dee ña deewut suul la moo gën ñun sang yi la yëpp topp ci xàll bi dee fi tami ju ñuy lekk histoire di ko bind gàcce gu rëy la ci ñun gas nañu seeni bàmmeel dugg nañ ca
Abdul Muttalib ne borom hitte du toog di xaar dee borom hitte du toog di xaar sax nelaw dafay nekk ci lu ne ba nelaw fekk ko ca mbaa mu nekk ca ba dee fekk ko ca léegi nag Abdul Muttalib war gële moom ga rek daq tànkab càmmooy bi daal ba muy fekk fi tànkab ndeyjoor bi ca kanam rek yàlla balal foofa am ndox ca àllu kerte ndeng ba ndox ma bëri lool mu ne waaw wàcc leen ñu wàcc seen gëlëm mu ne naan leen ñu naan ba mandi mu ne sol leen seeni mbuus tañ continuer suñ ndox bi ñooña ne ko yàlla mi la may ndox mi fii ci àllab kerte ndeng bi moo la may sam-sam ca Màkka dematuñ fenn su ko defee nag ñu dëpp gannaaw bu ñu solee seen ndox ma ci seeni mbuus léegi nag ñëpp si nañ Màkka bi yëpp dal ci seen kaw yéen a ñàkk fayda yéen délégation bi waa Màkka hóolu leen tànn leen ngeen war a ànd ak góor gile dem ca Buxaaba ba pour mu àtte leen ngeen di ñàkk fayda ba mu leen di njabar teg ñeenu gàcca lam bëggoon a def kenn mënutuñ koo tereeti Buxaaba boobu ñu naroon a dem nag xalaa kulli haal ñu ngi dund ba tey nañ continuer kon keroog ba ñuy dem hegguñu woon tey nag nañ fexe ba yegg buñ demee nag mu àtte ñu waaye daal duñ la fi bàyyi mukk ngay rendi sa doom ji muy nekk aada ci suñu askan léegi nag départ nañ dem nañ saam fekk nañ fa su jaaxu li bëri ci ulamaaw siira tur woowu lañ joxe ñenn ña ne ma nga tudd Saad ibnu Husaymin waaye ba tey mën na nekk léeg-léeg kenn nit am ay tur yàlla dogal dem nañ ba ñu demee mu ne leen waaw yéen arab yi ñaata mooy seen biir ci ku fa rey nit ñu ne ko fukk ñun daal képp ku rey nit fukki gëlëm nga koy njotee mu ne kon nag bu leen rendi seen xale bi la dem leen ngeen njot ko teg leen fukki gëlëm teg xale bi wantale bantab dee ak bu dund bi bu dalee ca xale ba bantab dee bi yokku leen gëlëm yi yeneen fukk bu ko dalaatee yokkaan leen yeneen fukk muy fanweer bu ko dalaatee yokkaan leen yeneen fukk muy ñeent fukk bu leen bañ di yokk daal feeg bay bantab dee bi di toxaloo ci xale ba jëm ca gëlëm ya maam Xalifa Ñas ne na ñëw nañu teg xale bi teg bant ya teg gëlëm yi fukk gëlëm lañ njëkk a teg sànni nañ mu dal ca xale bi du xale sax jëmm la joo xam ne jikkoom jëmmoo mag xatam ya muy Sayduna Abdallah mu ñu yokkaat fukk muy ñaar fukk bant ba dal ko ba tey ñeen di fanweer mu dal ko ñeen fukk mu dal ko juróom fukk juróom benn fukk juróom ñett fukk ba juróom ñeent fukk yëpp bant dee ba ma ngay dal ca sang bu tedd bu sell bi di Abdallah ba mu matee téeméer nag ci la bant ba door a toxalu jëm ca gëlëm ya léegi nag Abdul Muttalib ne danaa ko defaat de ñëpp tey ci loxoom bu ko fi defaat man naa mooy mu ne déedéet ñetti yoon laa ko defoon bi mu defaat ko mu dal ca gëlëm ya mu defaat ko ba muy ñetti yoon mu dal ca gëlëm ya mu loj ko ba mu ko lojee gëlëm ya nag ñëpp a ca xem ñu xam doole ñàkk ñu xamut ña ñu baadoolo yaag sang ya xale yaag mag ña arab yaag ajam ya yent yaag ndox tiif ya amul dara kuñ ko xeŋ moom daal qarrabuha min an-nuuqi asran wa min as-sahmi nahwahu imaa'u ko defee nag noonu la mujj demee di dem ba gëlëm ya mujj toxalu ñu laj ko ñëpp bokk ca xam léegi nag kenn tereetut ko kenn moo tax yonent bi daana tox ba ci kanam mu ne ana ibnu zabihayni maay doomi ñaar nañ raw na rendi sama maam jële di Ibrahim bëggoon naa rendi sama maam Ismaïl yàlla nga tee comme xar ci wa fadaynaahu bi zibhin azimin sama maam jële di Abdul Muttalib bëggoon naa rendi sama baay yàlla nga tee ko téeméeri gëlëm yooyu lañ mujj validé ko ci xeetu yonent bi ku ca rayati nit kenn ku ne téeméeri gëlëm nga koy njotee ray nag ñaari façon la su fekkee ray gi ray ak tay la dañ laa war a ray ña nga rayal ñoo moom sa bakkan bu leen neexee ñu ray la bu leen neexee ñu jéggal lu ñu la laaj dara bu leen neexee ñu laaj la lu ëpp sax téeméeri gëlëm ñoo moom sa bakkan waaye nag su fekkee ray ga ray ak njuumte la kenn du la ray nag waaye da ngay joxe diye jooja nag téeméeri gëlëm lay doon nga mën koo joxe lu teree boo paree ba joxe diye ja
da nga xoor ñaari weer yu toftale daa nga goreel kuñ moom wala nga lexal juróom benn fukki miskin kon nga xam ne bakkan nekkul lu xoyof lu foor a for la bakkan la yàlla taxawal ne benn boo ca faat mel nga ni tukkal nga àdduna lu ko waral bakkan muy ak dund ñëpp a ko bokk kenn koo ko xeñ fa mel ni ñëpp nga ko xeñ moo tax boo reyee ni doonte ki nga rey ni kañ rey ña ngi koy nettali xamuñu ko seen xol dafa cay tàng bakkan ba ñu rey Amérique ñu nekk Sénégal seen ko da nga cay tàng donte xamuñ kooku kan la donte nekkul julli seen yoon nekku ca bakkan ba dund giñ bokk moo ko waral waaye tamit boo sooyee bakkan li Malien bi defoon fële ca France xam nga ne ñëpp ci bokk kontaan ndax dafa mel ni ngaa sooyewaale dund gi ñëpp bokk ñoom ñëpp kon tamit ki nga rey muy kenn nit àdduna mën naa dundee ca moom ala kulli haal ndax léeg-léeg nga gis kenn nit koo xam ne li mu réalisé téeméer junne ni mënuñu ko kon ki nga rey xamoo kan la ñaareel bi nit koo nekk tamit ruuxul bayaan mu ne àdduna rek la ndax li àdduna def lépp kenn nit mën na ko àdduna léeg-léeg ñu nekk ci lëndëm léeg-léeg ñu nekk ci leer léeg-léeg mu taw léeg-léeg mu sedatu léeg-léeg mu naaj léeg-léeg mu tàng loolu lépp kenn nga koy def nit koo mën di gis bu la wanee gannaaw di dox lëndëm la xamatul la bu la wanee kanam di ñëw bëccëg la soo ko waxee lu ko neex ba xolam di sedd la dugg na ci sedd boo ko waxee lu ko naqari ba xar-xaram ba soppeeku dugg na ci tàngoor bu xar-xaram ba bët yi nag dawalee xonk cur xiin na waaye bu ndox bu ronqañ nga soppeekoo taw na kon lépp lu doon àddunay def rek kenn nit ki mën na ko moo waral man ahyaa fa ka annama ahya naasa jamian lu jar a baxi xel la Abdul Mutalib nag gas na teen ba léegi nag coow la def benn lam fekk ca teen ba nag gaa yi ne ko duñ la ko bàyyee nag mënu fi moom teen bi moomaale fi xéewal yi fi ne fekk na duñ gasee teen bi rek tabaarakallaahu fekk na ci biir teen bi ñaari kéel yoo xam ne dañ koo tëgg ci wurus fekk fa ay jaasi fekk fa ay mbubbi konk fekk na tabaarakallaahu ba ni juróom ñoo ko suulaale woon Omar moom moo waxoon la muy bit seet Màkka bi la jëloon suul ko ci biir teen ba sakk ko léegi nag ñu ne ko doo ko moom maa ko moom doo ko moom xëccoo ba bëri ñu ne lii moom jëralu ñu dem saam di xatti la ji moom daal nañ ko def ay bant wantale ko rek defal say ñaari bant nga def ñaari bant ñeexal ñu defaat ñaari bant ñeexal kaaba gi yàlla dogal nag mu saam lam saam teg ñaari bantam ya moom ñaari bant ma nañ ko doon xàmmee ñaari bant yu ñuul la moom bantam ya moom Abdul Muttalib ñu ne nag ku sa bant yi dal ci liñ saam yaa ko moom ku sa bant yi mooy yow amuloo dara su ko defee nag mu def ñaari bant yoo xam ne dafa soon ne yii kaaba gi ko moom jël ñaari bant yu ñuul ne man maa ko moom jël ñaari bant yu weex tal ne waa Quraysh moo ko moom léegi nag mu ne dawal leen mu jël ki nga xam ne moo daan garde kaaba ga di dawal bant yi karta ya ala kulli haal mu dawal ko ca seen xeer bi gën a mag ñu koy tuddee Hubal booba nag ma nga nekkoon ci biir kaaba ga dañu sànni rek ñaari kéel ya moom lañ tegoon ak jaas ya ak mbubbi koŋ ya Abdul Mutalib di ñaan di ñaan yow yàlla daal yàlla nga ma may maanaam ma gañ dawalkat ba dawal na ñaari bant yu zone ya dal ca kéel ga mu war a ñaal kaaba gi ñaari bant yu ñuul ya dal ca jaasi ya ak mbubbi koŋ ya mu war a ñaal Abdul Mutalib waa Quraysh bi yëpp seen bant ya luus seen bant ya mooy gañewuñu dara waaye Abdul Mutalib gis nga ni mu mbaaxee ni mu maandoo yàlla ku mat lay jiital de mu jël la daloon ca kaw kaaba ga di ñaari kéel ya ñu taab ñi doron ko ci wurus ci la defaree bunta kaaba gi ala kulli haal waaye gën ko yóbbu këram de noonu la ko defee rafetal ko ba mu nal na mu war a nal ala kulli haal Abdul Mutalib tamit jël jaasiya ak mbubbi koŋ yam gañe woon yëpp tamit jagleel ko kaaba gi moo tax Ibnu Abbas mooy wax ne maa ngi gën ci yàlla ne ki njëkk a defar kaaba gi ràngal ko wurus mooy Abdul Mutalib wallahi inna awwala man jaala baabal kaabati zahaban la Abdul Mutalib yi loolu Ibnu Abbas a ko wax dama ci siratul Halabiya ca xaaj bu njëkk ba ca safa 52 da nga ko ca fekk lii ma wax la tamit
boo demee ca maanaam siiratu ibnu Hisaam da nga ko ca fekk wala nga dem ca taarixu ibnu Xaldun ca xaaj bu njëkk ba da nga ko ca fekk ci muy jàngale histoire arab yi ak Quraysh yi kon yàlla ku mat rek lay jiital. Zuhaylu tamit wax na ne ba Abdul Muttalib gasee Samsam génnee ca ñaari këyal yoo xam ne dañ ko tëgg mu yor ak ci wurus ak ay jaasi fekk na buur bu daan tuddee Saasaan di maliku fursu moo ko àddiyaaloon kaaba gi ñenn ñene déedéet ku ñu tuddee Saabuur moo ko àddiyaaloon kaaba gi Ibnu Xaldun loolu la wax kon nag lii mooy histoire Samsam wax naa la ko ni ko Abdul Muttalib maanaam génte woon wax naa la ko distance bi Samsam sakk ci ay feekal wax naa la ko wax naa la ñaata teen dafa Abdul Muttalib fekkoon ñu koy gas waaye taxutoon ndox ma doy dëkk ba kon teen la fi fekkoon mu indi leen forage bi mu nekk xéewal gu ñëpp bokk waaye dafa am ci nit ñoo xam ne dañoo bon a bon ba boo leen indilee seen njariñ sax ñu xeex ko am na ñoo xam ne bu la yàlla mayee doole nga ne naa yóbbu forage ci suñ dëkk ba ñenn ñi dinañ sa sotti suuf la nga gas jëm koo suul ba ne forage bi du fi am ngir bañ rek xéeni la ndam ya demeet ñu yàlla may doole ñu indi ay xéewal gu jëm ca dëkk te ñëpp bokk ko moo xam hôpitaux yi la moo xam leneen ak leneen la yàqkat yi nga xam ne mëneewu lu dul coow ak yàq rek danañ fexe ba sotti sa suuf waaye xam ngeen ni ku nekkoon ci teen di sonn ñu indi la forage waroo woon a wax lu dul marhaban ñaanal ki la ko indil waaye nga ne du fi xamee ba tey gàcce gi yëpp daanu ci seen kaw tërëwut teen baa nga noona ne fa benn kenn mënu ci dara tërëwut ñoom ne ko doon contre tey jariñu nañ ci seeni doom seeni sët teraanga ja tey ku koy waxati màkk rek ngay wax ñëpp bokk ko yonent bi wax ne Samsam moom sax li ma suri ba la loo yéene naan ko ca rek yàlla defal la ko ca kon nag nañu yéene xante cër yi xam ne yàlla moo bind te xemalewut te kenn ku ci nekk xam na fu la yàlla tollale nga nangu faa toll fam tollale sa morom tamit nga nangu faa toll su boobaa ala kulli haal jàmm rek mooy am xéewal rek mooy am naataange rek mooy am jàmm ak jubóo tamit rek mooy am yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir fayal ñu suñ maam di tedd ji de di Seydina Abdul Muttalib nii maami yonantu bi direct ala kulli haal xam naa boo ma toppee suba nag lii ma sos ak yow danaa ko sos ak yow waxal la Abdul Muttalib gannaaw njàmbaar bii mu fexe ba indil waa dëkk ba Zamzam muy forage njàmbaar gi mu am tamit ba protéger dëkk ba ba ñu bëggee yàq teraanga juree jañ bokk ñun ñëpp di jullit ñi muy Kaaba ga fam jaar ak Abrahata ci protéger ko ak la ca war tey ba Kaaba ga ni fa léegi te bu ko tojoon rek xaw ma suñ jëm ñun jullit ñi ñaari symbole lañ am buñ ko ñàkkee ñàkk suñu diine ji symbole bu njëkk bi mooy téeréeb yàlla bi symbole ñaareel bi mooy Kaaba gi yi la ñaar bu ko jullit amatul rek amatul dara ndax bu Kaaba gi màbboon tey boo julli fooy jublu comme ni ko Seex Xalil indee ala kulli haal waaye tey bu ñëwoon tey ñu ne Kaaba gi nekkatu fi ana jubluwaay kon ni ñuy jullee ak la ci xaju donte Seex Xalil lañ koy wax xatta yooyu waaye taxul maa jóg ala kulli haal bu fi alquran nekkutoon ni ñuy jaamoo yàlla tey lañ ciy sukkandiku fu ñu jëm moo tax waa ji doon xeex lislaam waxoon na leen ko lu ngeen mën a def lu ñu te jëleewu leen fi Kaabul bile jëleewu leen fi Kaaba bile bu teree lislaam ni fi leen lu ngeen ci mën def tamit dara kenn mënu ci dara ñaar yi mooy symbole yi gën a mag Abdul Muttalib nag moo ñu protéger Kaaba gi suba boo ma toppee dinaa la ci sofal ci li ma ci sof wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube